mbokki internet yi Buzz Total TV woy leen tey abonné partagé like vidéo bu baax a baax ba tey rek mbirum Ousmane Sonko rek ñu bari di toog di xaar di nemmiku rek ndax la kees bi ndax kii di président Ousmane Sonko dina teew sa li nga xamante ne si ne moo dépp investiture bi nga xam ne moom lañu bëgg a defal ki nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko mu di waa Pastef ñu bëgg a samp mu doon seen candidat élection yi 2024 booba léegi nag kii di président Ousmane Sonko mën na ne ñu si bëri nee naan ma nga fale si cité kër góor gi ñu daal di ko fay barricade ba tax na rek barricade boobee daal nit ñi sax dem nañ léegi ba commencé men li nga xam ne mooy loolee am sa cité kër góor gi ndaxte nag jàpp nañ ne Ousmane Sonko daal ab prison la ko bëgg a wëtal fële sa cité kër góor gi ba tax na rek ñu daal di ko fay tëj depuis daanaka presque muy waaj a mat 2 mois daanaka ba verdict ba tàbbee ba léegi si diggante moom ak Adji Sarr mën na ne rek kenn jëliwu ko parce que bàyyi fële sa cité kër góor gi rek ñu daal di ko fay wéy di def li nga xam ne moom moo di barricade Ousmane Sonko génnul fenn lu dul nekk si biir këram loolu nag yaakaar naa jamono ji patriote ñu si bëri metti na leen ndaxte nag mën na ne mënoon na ska bàyyi mu doxi li nga xam ne moom moo di ay yitteem mais nag dañ kaa barricade fële si cité kër góor gi loolu nag Sénégalais yu bëri ñu ngi koy waxtaane di wax nag lan moo waral loolu ndaxte nag bu fekkee ska daan du toll 2 ati kaso yaakaar naa waroon na ska mën a yóbbu kon prison mais nag booba léegi gisu nañ ne kenn yóbbu ko des ka bàyyi foofee si cité kër góor gi ñu si bëri di si ami question di si laaj lan moo waral loolu ak lan moo tax ñu bàyyi ko foofee